mbokki julli yi ñu mel ne dañoo seetoon borom xam-xam bu fasanti ko sëriñ daam borom aji xasa kon ñu jox ko mu nuyoog waa askan wi. badaxtu bi bismillahi ruuxi bihi tadat ila kashfil asraari bi baatinihin taxat ilaahi laqad aqsamtu bi ismika daahiyan bi aaji maujin jallaha fata jaljalat assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk yi noo ngi leen di nuyuwaat baax te di leen siyaara. waaw mu mel ne sëriñ daam borom aji xasa jamono ji ku fi jàll ci jamono ji ñaan moo la jàlle mu mel ne nag ñaan bala ñu ciy dugg il faut que danañ xam ci ban yoon la ñuy jaar mu mel ne luñ ci jubloo wax mooy seet noo demee ak seet yow. li nga tudd nag ñu koy wax mbirum seet nag nekk na loo xam ne yàlla defal na ni ci xusuusiyya ñu koy wax ak jagleen yàlla dimbali na ni ci ba musuñ cee seetal nit ma ni ko nàngam la mu ni ma déedéet yàlla defal na ma ci tawfiix ba képp koo xamante ni mos naa laa seetal moo xam maxi la moo xam lu mu mën a doon te lu ma la ci waxee mën ngaa takk téere mën nga bu dee kuy bind la mën ngaa bind takk nit ki ku may seetal fa ma tàmbalee yow fa sa dund tàmbalee fa laay tàmbalee imma dinaa la wax li nga tollool wax la fi nga toll waxale li nekk sa kanam incha allah. waaw mu mel ne ba tey wàllum néew kàttan bari na ñoom dal ci jamono ji ñu koy nëbbutoo naan dama hémorroïde nangam waaye ginnaaw moom dañoo dégg sa xam-xam fu nekk nit dafa bàyyi ko di ma laaj sa numéro ma ne pour nga leeral nit ñi ci wàllum kàttan waaw. kàttan nag yàlla lañu cee defaat li ñuy wax ak jagleen loolu nag dañ ci sant sunu borom képp koo xam ni dangaa néew kàttan imma sa néew kàttan dala gaña man garab yi ma ci liggéey maa ngi koy liggéey ci limu yu képp koo xam ne jox mos naa la kaa jox yaa ma woowalaat sa boobu sant ma loolu nag yàlla laa koy seeral lim bi ma ci liggéey mooy limu xayu lu mu jàpp 18. xay borom xam-xam yi xam nañ ko te ku dekk xam na ni xay moom aji dund ji moom baywul dara nit ki li fekk mi ngi dund rek dara képp koo xam ni dem nga ba jàpp ni sa sàkkara daa faatu te nekkul ak judduwaale mën na noo jokk incha allah ku nu ci jokk daan la jox lool boo xëyee faaw da nga ñu woo sant ñu incha allah bu dee nit ko am dara ci coloré incha allah foo mën a jaar da nga war a sant incha allah. waaw mu mel ne nag néew kattan daa am ñoo xam ne da leen a dab am ñoo xam ne dañ kaa judduwaale am ñoo xam ne da leen di dal sax ñu koy nëbbu am ñoo xam ne dem nañ fu nekk moom dañoo mënta wér loolu moom loo ñu ciy gën a dolli tamit ndax am na ñoo xam dañoo mujj découragé daal ci sëriñ si waaw te si garabu kàttan yi moom man xam naa ci dara man personnellement. waaw dëgg la li nga wax ci garabu kàttan yi da cee bëri ñoo xam ne dañuy jaxase ay sunguf te sunguf dafa nekk lu mat a moytu nit ki li fekk amoo xam-xam bu mat ngay jël xam-xamu garab na nga ci tee ndax garab dafa nekk lu doy waar nit ki bala nga koo jël di ko jox dara am na ci nit ñoo xam ne waruñoo naan ak garab moo tax ñëpp war a tee ci mbirum garab man li ma ciy liggéey képp ku ma ko mas a jox yaa ma war sa bopp sant ma néew kàttan gi dafa bokk ci yi koy waral dafa am ñoo xam ni ba yëggul am na ku ma woo di ma ko wax dafa bokk ci li koy waral muy ñoo xam ni bi ñu doon ndaw ci lan doon fawee seen bopp bi ñu demee nag ba toll ay diggante ci lan sentir ni lii kat leenee ñu daan def moo leen ko yóbbee woon ba yëggul am na ku ma koy jàmbat ginnaaw bi laa ne ko léegi da nga jël ci garab yi nga xool ba xam ana fan ngay jëm ak naka ngay gisee samay garab incha allah. mu mel ne traitement yi moom ci ñaata fan wala moom jooni la moom. garab yi nag képp koo xam ne jëfandikoo nga ko moom daal leen daal mooy catam moom muy ñàkk déggoo waaye képp koo xam ni sa néew kàttan jafe na gaña na la ba ma jox la ba wax la heure yi nga koy jëfandikoo incha allah boo xëyee suba dem nga war a ma sant gépp jigéen goo xam ne loolu la tax a dem boo wooyee faw da nga jëlaat sama numéro santaan ma yow jëfandikoo rek xool. macha allah am na solo trop kon yéen a ko dégg noonu sëñ Daam borom aji xasa mu mel ne wàllu ndomba ndax da nga ci liggéey voilà ndomba nag dama ciy liggéey maa ngi ciy liggéey ci boo xam ni maa ngi koy liggéey ci fanweeri saar ñaar fukki saar laa koy liggéeyee waaye lépp boo ko boolee dana la jox 40 saar ndomba gi dama koy liggéey ci aaya alquran te loolu ci aaya alquran rek wax na ni képp koo ko sangu rek yaa ngi mel ni ku sangoo kaami bépp ndomba gi juróom-ñaari gaw lay doon waaye gaw yi képp koo xamante ni takk nga ko maam jëmmi gaw yi nii ku ma ko tëkkuloowul boo ko takkee rek dana la tëj ngir kaaraange gu ëpp ba tax na képp ku ma koy jox rek danaa la wax ñaata gaw nga ci takk am na ñu ko xam nag képp ku ko mos da nga ko xamal sa bopp ndax kaaraange la goog képp ku ko takk ku la yéene lu bon mu dellu ci moom waaye yëmul ci loolu képp ku ko takk ku la njabar te yéene ci lu bon mu dellu ci moom ba tey képp ku ko takk ku la dóor faatu
loolu doy na nanu jàll ci leneen ndomba gi loo ci wax mu des. kon daal ndomba gi assurance totale daal la. assurance totale la. loo ci wax mu day des. assurance totale mi ngi noonu. wan leen ko bu baax wan leen ko bu baax. moom ñaata tëjukaay lay doon sax. moom juróom-ñaar lay doon. waaye nag ku ma koy jox. dinaa la wax ñaata nga ci takk ak naka lañ koy jëfandikoo. ndax xam nga siñ digal. nit ki bu dee wut kaaraange far tëju fa moom xam nga du ko jar. moo tax ku ma koy jox rek dama lay wax ni la ndomba gi ànd naag mbooloo waaye boo koy takk na nga xam ni nga koy takkee ndax dafa ànd ak kaaraange xam nga nit waaye mbéy amul kaaraange xam nga du baax nit ñi dañ lay dikkal waaye da nga ànd ak kaaraange boo tëjoon nii une semaine da nga yëg sa tëju ci wàllu wërsëg moo tax ñëpp ñu ma koy takkaloo rek dama leen di wax naka leen koy jëfandikoo man mën koo utiliser nan jàll ci leneen suñ ndonga. macha allah macha allah moom daal ndomba gaa ngi noonu assurance totale waaw kon sëñ Dame Rama Diatta mu mel ne wàllum kayit mel ne muudu yi sonn nañ lool ci wàllu lijjanti kayit wàllum kayit yow moom ci ñaata fan ak nu muy demee daal. kayit nag yàlla dimbali nañu ci ba mosuma ci am benn client boo xam ni retour na képp ku ma ci mën a seqal loolu nag du ndamu buñ ko waxee fi du ndamu waaye dañ koy sante suñu borom suñu borom mi nga xam ne moo waral loolu dañ ko ci sante ba tax na képp koo xam te ni mos nañ cee seq yàlla xam nañ de dangaa woote waat di sant am na ku ma ci mujjoon a seqal koo xam ni dama wàcc bis fi may jógee Touba di jëm Ndakaaru fi ma wàccee rek fi la ma woo jël sama numéro ñu déggante mu ne ma dama koy lijjanti ay yoon muy xaw a jafe waaye yàlla xam ne ba ma ko waxee la ma koy wax nekkuma sax di bind di ko jox macha allah la ma koy wérdi laa koy wérdi jox koy baat ma koy wérdi yàlla xam ne ba nii may wax yow ma nga ca réew ma loolu nag dama koy sante suñu borom waxuma ko ngir namu nag dama ci sant yàlla bu baax a baax. macha allah. kon yéene ko déggandoo yéen mbokki diaspora bi képp koo xam ne wàllum kayit yi yitteel na daal boo ñëw ci sëriñ Dame borom aji xasam macha allah kay di nga ko am ci ni mu gën a gaawee kon mu mel ne wàllum jaaro nag gis naa gaaw yi ci bàkk côté bu ne waaye say jaaro moom xam naa ne mbir a ngi ci moom nga leeral ñu sa wàllum jaaro ni muy defee ko. jaaro nag yow mujjee ku yàlla bind ci kaw suuf loolu na leer de yow mujjee ku yàlla bind ci kaw suuf na leer de ay yoon laa ci yor maa ngi ceeg bopp koo yeeyul yeey ko xam nga li ñuy wax poqet macha allah jaare moom laa gën a néew ci at mi lu ma ciy liggéey ci jaaro bi ci gën a ndaw lu ma ciy liggéey muy bii yii nii moo ci gën a ndaw ci li ma ciy liggéey mën naa ni la fan yi yëpp daanaka nit ñi ci lan ma sonoon xanaa kay lenn mooy catam mu ñàkk déggoo ak it maam jaaro bi ñaari cat la am da cee am ñoo xam ne dañoo am faru rab te jaaro bi dafa fiir jaaro la bopp am na ci nit ñoo xam dañ koy takk yenn saa yi dañ lay waat di la jàmbat naan jaaro bi dafa dem. kon daa mel ne sëñ bi daa mel ne mbirum jinne ngi ci de xanaa. jaaro bi daa doy war de jaaro bu doy war la yàlla xam na bari na ñoo xam da nga leen koy jox ñuy woote waat naan jaaro bi dañ ko gisatul. da fekk ne loolu la yenn saa yi am na ko mën a wax dafa dugg ci géej gi sangu génnaat gisaatu ko. sëñ bi loolu kéemaan la. waaye nag gis na njariñ foo ko gis boo noppee yaa koy wutilaat sa bopp. ku ma ko mas a jox ba nga ko ñàkkee ñëwaat na te da cee bëri ci sëriñ si ñoo xam ne lan lay jox boo ko ubbee dara du ci nekk yàlla xam na ko. ok am naa ci firnde moom. man mii samay jaar ku ma soob ka ma ko njëkk a isin loo di ko xool loo dama ko jox sama jaara ñaankat bu mag la ci Sénégal su ma ko tuddoon ngeen xam ko ni ma ko fanaanool ma ko ba mu ci xëy li saxaar ba mu xëy suba la ni ma si ndaam na maa bëgg jaaro bi yàlla xam na nanu jàll ci leneen. macha allah kon jaaro boobu moom yéen ak ñoo ko dégg na mbokki taalibe yi mbokki jullit yi waaw kon mu mel ne tamit ñu dem ci li nga xam ne daa mel ne moom moo gën a soxal jamono ji moom muy wàllum noob góor ñaa ngi daw fuuti jigéen ñaa ngi gis ponkal yi ngir bëgg ñu takk leen moom daal doy na waar wàllum noob moom fi mu doon nii moom moo toj réew mi. ok ni nga ko waxee nag day mel ni noonu rek la demee man nag du ma noobal ñëpp dafa am ay xeet nit ñu may noobal pour mu leer. déedéet du ma noobal ñëpp de dafa am ñu may noobal bala ma laa noobal dinaa la laaj yàlla dimbali na ma ci ba musuma noobal nit te jàppul yàlla xam na ko képp ku ma mas a noobal sama part boo ko taaloon ngeen gis ko képp ku ma mas a noobal yaa ma waa di ma sant yàlla xam na ko maa ngi ci liggéey ay fas ñaari fas laa ci yor ana boo xam ne xam nga li ñuy wax caasu golo ci laa koy liggéey lan la si jaay lu ndaw lay doon waaye boo bàyyee ba soo si sedd koo ci fas incha allah di nga ko jàpp loolu du xam-xam bu wolof sax waaw feneen ni poqe ba ma ko fi tuddee ngeen di gis ku nekk naan poqe poqe maa ko fi indi ba ma gëstu jee xam-xam bi ba ma koy jàng bugguma ko woon a jàng sax dañu ma jàngal xam-xam xamoo ban jamono nga koy soxla yàlla xam na ko ma gëstu poqe ñëw jël caas golo teg caas golo mosoo koo dégg
waaye la ma ciy noob mosuma see noobal nit te jàppul yàlla xam na ko. ñu bëree ngi fi dañuy ubbi bay bëgg a dee mënuñoo fexe ba jàpp kenn yàlla xam na ko dañuy ubbi bay bëgg a dee kun jox nga suul da ngay suul takk bay bëgg a dee doo am dara yàlla xam na ko. waaye daal fas yi moom képp ku ci dugg moom muy nit ku weex muy nit ku ñuul moom. fas gi mujj ma cee nopp ku jëppul laa wax. kon jeex na ñoo ko déggandoo musuma cee nopp ku jëppul. ñoo ko déggandoo kon ñu jàll ba tey ci ku bëgg borom kër léegi nga gis koo xam ne day doon jàngati célibataire nekk ci koñ ba màggat fa wala ba dem ba fay màggat te du am borom kër wala nga gis koo xam ne dafay nekk ci koñ di fi célibataire ba màggat du fa am soxna ñii ne rab la ñii ne cat la wala ñëw daal yooyu ñu mën a leeral. lii nga tudd nii nag sunu mag ñi dañ koy tuddee tilimun ndax xam nga luy tilimun dajee bëri ci góor ñi ñoo xam ni dañuy dem ni ngoro ji fun ngoro ji rek dañ leen di dàq. sunu mag ñi nag am na ci ay téere yu ñu daan defar buñ la ko takkee balaa tilim xam nga morso bu weex ñu takkal la ko moom ab tilimaay xam nga ni yàggul ndax nit ki day ñaq balaa tilim incha allah da nga am borom kër bu dee ku góor ko bu dee ku jigéen ki bu dee ku jigéen ki ak ku góor ki comme ci mën a doon maa ngi ceeg yoon wow ku ma ci liggéeyal ma la ko fuddenee balaa yàgg dara incha allah dina la ngoro si incha allah incha allah ñoo ko déggandoo mbokki àddina bi mbokki Sénégal sëñ Dame borom aji xasa moom lañ dalaloon borom xam-xam bu yaatu. li may tàggatoo nag ab arrêté lay doon rawatina nag lu jëm ci sëriñ si da see bëri ñoo xam ni yenn saa yi da ngay woote di jàmbat. li ma ci gën a métti nag mooy liggéeyloo nit yi jaaro 350 000 jotul jaaro jotul xaalisam loolu dafa métti nit ñi li ñuy jël si client buñ ko mënul ko la woo nekk na ma may ay fan suñ ko mënatul nan leen di wax nan leen may ay fan te nu jiital ci ak doylu gis nga wërsëg ana borom waykat bu doon wax naan wërsëg boo ko ñaanee mu wër la sëkk la moytu nag sa noonu yi ta nga ñaan yow mu jig la gis naa ku doon yóot am xëy suba dee moo tax lépp deel nañ ci jiital ak doylu ok kon bu ko defee damay taxawlu foofu rek incha allah ba beneen yoon incha allah